alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñëpp noo ngi ñaanal suñu bokki jullit yi nekk Iran yal na leen yàlla taxawu ca sàmm leen yal nan am ndam ci Israël ak ci américain yi ci lii nga xam ne moo tàbb ci seen biir te dara waralu ko lu dul ak mbonte ak bew ma waral woote bi Cheikh Ahmadul Muntaxa woote tey ci jumaay Tuubaa ñu wàccee kaamin ngir ñaanal leen yal na yàlla nangu ñaan ya démb yàlla na délégation bu am solo ñu dem ci ambassade bi ñu nekk ci Dakar muy ambassade Iran ngir massawu waa Iran coono yi nekk ak rey gi rey imaamul Xumayni ak ña ca topp kon jëf jooju sëriñ bi jëf lu am solo la te sëriñ Chouaïb bu moom Cheikh Ahmadou Mountakha jiite woon délégation boobu mu waral jullit yi ñun jullit yépp nag lay wax kenn ku ci nekk sa xol war naa naqari ndax ab jullit lu mën a xew wërta faral ku dul ab jullit te léeg-léeg nga gis jullit yoo xam ne dañuy favoriser américain yi wala nangam ak nangam ci ay jullit lañu daal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon jullit yi seen deret dana war a weccoo jullit bi nekk Sénégal ak bi nekk Iran ku ci dara dal rek kenn ku nekk war nga ko yëg al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum yas'a bi zimmatihim adnaahum kon ab jullit foofu la war a taxawee ab jullit lu dal mbokkum jullitam rek dafa war a solidarité lii sëriñ bi woote def solidarité la solidarité bu ma sëkk xam na moom jullit la comme ñoom ndax ak tooñaange ak bewte dong la te réew mi ne fii mu toll sama yoon nekku ci moom ku ko tudd wax la si yoon nekku mooy dikk na la tëlli ci sa kaw loolu nag ñu bàyyi ci xel bokk yi suñu xutba tey mi ngi jëm ci lenn ci loo xam ne weeru koor moom la jagoo ay jagleem la yu ko yàlla jagleel bi ci njiit mooy ci la suñu borom subhanahu wa taala wàccee alquran sahru ramadan alladi unzila fi alquran yàlla ci la wàccee alquran waaye bi mu ci wàccee alquran nag hudan linnaas alquran nag doon ak njub ñëw doomu aadama yi waaye ñëwit teqale lu baree bari lépp loo xam ne ma war a am fii ba àddina tukki suñ borom leeral nañu ko ci biir alquran kon bokk na ci jagleel yooyu mooy alquran moo mën a bokk yi mooy constitution bu jullit ab jullit seen constitution mooy alquran huwa dusturul umma li ñu war a jël teg ko di ko attewoo ci tribunaux yeeg ci ni ñu war a doxale réew mi ak lu mën a doon jullit bi moom mooy alquran moo waral lu bari réew yu bari bu fekkoon ne dañoo jël alquran yóbbu ko ci seen parlement yi wala ñu yóbbu ko ci seen tribunaux yi wala yu mel noonu di ko ci attewoo amaana la wax de amaana mbewte gi ak tooñte gi lu ci bari mën naa wàññi ko mbewte gi ak tooñte gi mën naa wàññi ko waaye réew moo xam ne réew mu lay la alquran sax yi teewuñ ko léeg-léeg nga gis gars yi ne ci biir assemblée bi di dóori ay aaya nit ñi di ca yéemu la aaya yay foor ñen koy dóore moom gëmuñu ko ndax duñ ko attewoo mais buñ ko gëmee tamit duñ ko jëfe kon ad dustur al umma al islamia mooy constitution bi nga xam ne moom la jullit yépp waroon a jël di ko attewoo mooy alquranul karim mooy téere bi nga xam ne alkitaabul mubiin wa siraatul mustaqim ku ci jàpp rek boo bëggee jub da nga jub mooy téere bi nga xam ne yàlla da cee digle ba noppi tëkkoo ci waadun waid yàlla da cee daale ba noppi ci tëkkoo ci mooy téere bi nga xam ne suñu borom da cee ragalloo ba noppi xuppa ci taxwiifun wa tahdid waaye nag mooy téere bi nga xam ne ku bëgg a jub boo ci jàppee di ko jëfee faw nga jub moom alquran mooy li nga xam ne mooy leerug dëgg waaye moo dikk teqale dëgg ak fen huwa alfaslu bayna alxaqi wal baatili téere bi yàlla bii moo dikk teqale dëgg ak fen mooy alquran kon war na ci ñun jullit yépp bokk yi ñu sonne alquran ci di ko jàng di ko mokkal di ko tafsir waaye nag di setantal li ci yàlla di wax waaye booleeg di ko jëfe nañ koy jëfe jàng di dem rek baax na waaye nag fexe bay jëfe alquran yi lu am solo la ñaareel bi mooy bokk na ci jagleel weeru koor mooy boo ci defee benn yàlla ful ko fukk
te daa'ufal asanaat yàlla da koy loo ci def lu baax rek suñu borom da koy multiplier loolu nag lu am solo la kon loolu it ñu bàyyi ci xel ñetteel ba mooy ñetteel ba mooy suñu borom dana ci ubbi bunti àjjana tëj ci bunti sawara jéng saytaane suñu borom day ubbi bunti àjjana yépp tëj bunti sawara yépp jéng saytaane ba du mën a dara moo tax léegi-léegi nit ci biir weeru koor mën naa am mu def dara jàppe ko jëfi saytaane déedéet loolu bakkanam lay doon inna nafsa la amaratun bi suu su boobaa bakkanam lay doon waaye saytaane moom suñu borom da koy jéng ci weeru koor ba du mënal kenn dara ñeenteel ba bokk yi mooy ku yàlla dogal nga dagloo ci nit maanaam waxtu jot nga jël dara sa wërsëg jox nit mu dogoo yàlla dana la jox dana la fay yool fay ko yool te du wàññi seen ñooy yool yooyu dara loolu bokk na ci jegleelu weeru koor juróomeel ba mooy am na guddi gu ci nekk boo xam ne mi ngi tudd laylatul qadar laylatul qadar xayrun min alfi shahr junni weer yoo xam ne guddi googu moo ko gën ku yàlla xañ xéewal googu yi nga xam ne mooy ne ci guddi ga yàlla xañ na lépp waaye ku yàlla wërsëgal nga am xéewal ga suñu borom jox na lépp moom guddi laylatul qadar guddi googu it borom xam-xam dañoo wax ne at mi dogal yi suñu borom bindoon ci at mi ci guddi googu la ko yeesalaat ñu war a fekke déwén ñu war a faatu ren ñu war a seen wërsëg war a yokk ñi seen wërsëg du yokk ñuy feebar ñu mel noonu ci guddi googu la ko suñu borom di yeesalaat moo waral guddi googu nelaw xaju fii kenn wuru cee nelaw kenn ku ci nekk da nga war a góorgóorlu ñaan borom subhanahu wa taala maanaam mu defal la ay xéewal juróom benneel bi bokk yi mooy yàlla borom subhanahu wa taala li nu wutale ak ñi fi jaaroon ci gëmuñu yàlla doon seeni koor ak suñu koor mooy xëdd lu am solo la ak kalata suhur mooy di xëdd ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon li teqale seenu koor yéen jullit yi ak kooru ñeen fi jiitu woon mooy xëdd daal di wax ne dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci kon loolu it lu am solo la juróom-ñaareel bi bokk yi mooy ci jagleelu weeru koor mooy ci la xaswatu badril kubra amoon muy suba lay tombeel suba la xaswatu badril kubra mu doon xeex ba métti boo xam ne bokk yi ay jàmbar dëgg se nekkoon l'islam bu taxawee ba dëgër ba nit ñi mën cee dund nekk ci jàmm bisub suba bi la woon teew danoo wooroon saxaaba yi danoo wooroon ba noppi ne ci biir xare bi di dagg bopp yéefari waaye la ci gën a yéeme mooy yàlla borom subhanahu wa taala ngir mu indil ngañaay jullit yi xam nga 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci ay jullit ak junni nit ñoo xam ne du ay jullit wutee nan lool waaye yàlla ci boppam subhanahu wa taala bëggal jullit yi ndam moo tax mu wàcce malaayka yi ñu ñëw nga xam ne nga jékki-jékki rek gis bopp yi war na ñu ne ci seen biir di leen dimbali ba ngañaay li am kon bokk na ci jagleelu weeru koor mooy ghazwatu badril kubra ca suba la woon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor la woon ca suba la fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor juróom-ñetteel bi mooy fatxu makka mooy al fatxu alladi mooy ubbite gi nga xam ne ci la nuurug lislaam leerug lislaam bannoo fenn fu ci nekk sharqan wa garba waaye mooy fatxu gi nga xam ci la yàlla dimbalee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba jullit yi bari isa jaa nasrullah wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diini llahi afwaja mbooloo mu ne di faq di ñëw di dugg ci lislaam fa sabbi bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba loolu bokk na ci jagleelu weeru koor mooy fatxu Makk nga xam ne mujj na yàlla xërëm yi ñu daan jaamu ak shirk gu amoon lu ci bari dafa day leerug lislaam jolli penkook sew ak gànnaar ak fu nekk foo tur na dégg baatu laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam kon loolu bokk na ci jagleelu weeru koor waaye bokk na ci jagleelu weeru koor mooy umra
ku yàlla mënal nga am alal mën a umra ji nga dem umra ji ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ziyaara amaakinil muqaddasa ya fa nekk yëpp barab bi sell ya ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na umra ci weeru koor moo tolloog aj yàlla dana ci fay yoolub aj misaal dañ ci am comme ni suñu borom di faye nit ki nga xam ne dafa aji màkk ca umra weesu dem ziyaara ji amaakinil muqaddasa ya fa nekk mooy barab ya fa nekk dem makka dem madina dem arafa dem barab yooyu yëpp dem musdalifa dégg nga dem ziyaara ji waa baqiya barab yoo xam ne barab ziyaarukaay la yëpp nga dem ziyaara ji ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon umra ci weeru koor taadilu hajjatan day tolloog maanaam aj kon loolu lu am solo la fukkeel ba mooy bokk na ci jagleelu weeru koor day far ay bakkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ku woor ba weer wi jeex te yàlla faral la say bakkaar nee na yow moom perte nga ma waral weer wi lu am solo la kon sellal ko ak def ci lu baax tax say bakkaar far loolu ñu bàyyi ci xel fukkeel bi ak benn mbokk yi mooy jullik naafile salaatu tarawih mu jullik naafile jàkka yu bari kumte lay fees kenn du ñëw bu kumte jeexee ñu def yëpp kenn du ñëw mbokk yi naafile lu am solo la donte borom xam-xam dañuy wax ne wa naflu fil bayt lahu fadlun shahir naafile sa kër am na ngëneel lu am solo waaye naafile gii ñuy def ci jàkka yi mbokk yi Seydina Umar ibn Xattaab moo ko fi indi Seydina Umar ibn Xattaab boo ko fi indi ndax dafa mas a ñëw fekk kenn ku nekk berab di julli say naafile am bis mu ñëw jiital kenn na mbooloo mu topp lañ ca gannaaw ñoo ñu topp ca gannaaw ba noppee mu ne leen hagada yoon waango kon naafile salaatu tarawih bokk yi lu am solo la sa jàkka yeeg jumaa yi nag moom suñu umee bis bu ni yëppay fees waaye su umte ga jàllee kenn dootu fa ñëw naa ko misaal suñu jàkka ji rek benn sàppa bi ci naafile sax daanaka du fees te nit ñaa ngi ci biir kër yi kenn génnul te am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci bedd yi toog te buñ leen waxoon sax ak julli ngeen ñun ak julli leen te yañuy nekk di def dara mën naa am duñ ci am yàlla waaye ñëwoon diglu alxuraan yàlla ji ba rakkaay jeex nga delluwaat sax moo ko gën ca lu am ngëneel la nag bokk na ci jagleel yi su yàlla jagle weeru koor lu am ngëneel la moo war a daanaka suñu réew mi waaye boo demee ci réew yi naar rek yu mel noonu da ngay gis day mel ne bu ñuy naa fi day mel tey la ajuma ni ajuma ji di feese noonu la jumaa yi di feese kon na ni farlu ci nawaafil yi nga xam ne mooy naafila weeru koor fukkeel bi ak ñaar mooy jëf ji ngay jëf bu dee benn yàlla dana ko ful bu dee ñaar bu dee ñett bu dee yu mel noonu waaye nag fukkeel bi ak ñett mooy tabe bokk yi lu am solo la tabe ci weeru koor lu am solo la taba nag al juud wa saqa bokkuñu saqa mooy koo xam ne li feeg laa ju ne doo joxe waaye bu la laajee nag da nga joxe kooku mooy saqa waaye bu dee juud mooy ki nga xam ne laata ñu koy laaj mu joxe laata ñu lay laaj nga joxe loolu mooy tabe moo di al juud nga xam ne bi sama weeru koor bu musaana jot laata ñu koy laaj day joxe mag ñi fi nekkoon bokk yi daan jël seeni adaaya di ko yóbbu Cheikhul Khadim léegi-léegi dañuy toog rek dajale dana yóbbu teg sëriñ bi di leen ko laaj ñi nga xam ne tamit yàlla dara suuf seen wërsëg ñuy dimbali doomu aadama yi léegi-léegi da ngay jekki-jekki rek gis Seydina Umar ibn Xattaab gis ngeen ni mu daan def guddi moom bu daan joxe guddi lay def guddi day boot saako ceeb yi sànni ci buntu kër yi ku xëy gis saako ceeb wala nangam doo xam ku ko fi indi te boobu moom la moo tax borom xam ne dañuy wax ne koroog bi mu wàccee liggéey ñu di ko waajal gis nañ ne fii ci digg gannaaw li ab noox wala ab ñu bi ñu ko laajee bi ñu laajee ñi ko xam dañ ne dund bi mu daan yanu guddi di ko dugal ci kër julli ji la moo waral loolu moo Umar ibn Xattaab ceeb daal Mbàkke bi wax na ne danaan ne bu guddi mu sëf ay oto ay saako ceeb di ko wàccee ci ay kër ceeb daal daana def loolu kon nit ki loolu mooy ak tab da ngay def ni mag ñi daan def ni sëñ Mor Cuun nga xam ne daan toggee ay dab gusaas ànd ak njaboot gi yóbbu njaareem jox Seexu Xadim te ni sàngoor yu mel bu demee du fekk mu sell noonu lay melaat yaakaar naa suba leen koy fàttaliku suba leen koy ñaanal yal na ko yàlla dolli reer ak njabootam dolli ko ay leer muy lu am solo kon nit ki dafa war a tabe di joxe lu am solo la noonu nag moo nam tudde aljuud kon bokk na ci jagleel yi nga xam ne moom la yàlla jagle weeru koor mooy maanaam ñu joxe aw ñam mbokk yi bi ci mujj ci jagleel yooyu mooy weeru koor ponk la ci ponk lislaam yi
nit ki balaa lislaam ak mat day woor weeru koor ku weddi nag weeru koor ab yéefar nga ku ko weddi rek ab yéefar nga kon yal na yàlla dafa dégg ak topp yal na nu yàlla defal kàttan ak wér ba mën ko àggale comme ni ñu ko tàmbalee mbooleem luñ ci ñaan yàlla yal na ko yàlla nangu mbooleem luñ ci rëcc la yal na ñu ko yàlla jéggal yàlla mi nga xam ne kum jéggal mu jéggal it yal na nu yàlla jéggal yal na nu yàlla may xéewal yu nu wan di dimbalee jaam yi ci weeru koor ak lu dul weeru koor ndax bokk na ci jëf yonent bi sansam neen woon bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy di nuyu koo xam ak koo xamul ak di joxe aw ñam joxoo ñam ñag bu weeru koor jàllee sax boo ko mënee dee ko def ndax bokk na ci li ëllëg suñu borom subhanahu wa taala li Cheikh Rafal daan war rek dabe ndab moo war a gis ngeen bàyyi faale yi ñuy def toog bu dégg bëccëg di yóbbu gis ngeen sëy na àll yu mi ci koñ bi li muy def togg di yóbbu sëñ bi yu am solo la yooyu bu ko kenn xeeb lu ci waaye man dee ko ca seerale toog rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa ma dhalika 'ala allahi bi'aziz tawil lana umrana sahrina badan wa hab lana rizqan wa tawfiqan ya allah wa dammir kull a'da'in tudir bina qabla rusulina ya allah ya allah wa kun mu'ishan lana min sharri sa'atil ma sharri fa bisri an yaghfir allah lana wa lakum wa li shari muslimin amin